Entre Canada et Haïti. Le gardien haïtien, 21 ans, Josué Duverger, va doublement se rater face au Canada. C'est totalement improbable pour le gardien de 21 ans qui a remplacé... Là, tranquille. Il remplacé Denis Placide. Denis Placide qui n'a pas pu... Merci d'être avec nous, chers téléspectateurs. Heure bu baax bi gannaaw journal bi leen rédaction bu télévision Futurs Médias di leen digteel bés bu ne su jeexee ñun team li xew ci biir internet bi équipe laay wax parce que gars yi ñu ngi ci ginnaaw équipe digitale bi réalisateur bi ñëppay participer ci émission bi di leen jaajëfal yéen internautes yi hashtag bi miin ngeen ko sunu net la di Facebook Twitter wala Instagram. Gardien boobu ñu ubbee nag réalisateur bi dafay fàttaliku jamonoom gardien haïtien bii nga xamante ni tax nañu éliminer équipe am te pourtant première titularisation la mu def gag bi nga xamante ni wër na àddina actuellement nii moom la ñëpp di partager ci réseaux sociaux bi football moo bari doole ba IT ak internet fépp dañ koy partager gis nga ko image bi gardien bi xanaa ñu ne dafa bokk ci match truqué yi boo xefee mën nañ ko enquêter seet ba xam ndax bokkul ci match truqué yi ndaxte lii xanaa mënul dal nit pourtant am na ñu ne parfois dafa stressé peut-être première titularisation moo tax mu xaw a am pression mën na nekk pourquoi pas mais mi ngi noonu image boobu la ñuy ubbee émission bi tey nag émission bi dina am solo ndax dinañ waxtaanee lu am solo waa Africa Innovation di ab forum bu am solo bi ñu fas yéene waxtaanee d'ailleurs dinaa ci waxtaan ak Maymouna Gueye Maymouna maa ngi lay nuyu yow mi nga xamante ni yaa chargé de partenariat et développement bu Africa Innovation. Mamadou maa ngi lay fay di nuyu ñi nga xamante ni ñooy téléspectateur u Listenet bi. di am plaisir ñëw si heure bu baax bi. heure bu baax bi jaajëf internet yi dinañ réagir mais ci kanam dinañ waxtaan ak yow mais balaa boobu dañuy continuer comme ni ñuy baaxoo di ko def ak yéen internet yi réaction yi bari na message yi ngeen ñuy envoyé bari na dañuy njëkkee ak information yi di njëkkee ab déclaration wu Cheikhou Kouyaté toujours ci football bi nga xamante ne actuellement ci internet bi ñëpp a ngi ciy wax moom dafa ni état bi nañ leen dimbale ci mbirum pelouse. Sinon ñoom joueurs yi ñu cotiser defar ay pelouse commentaires yi nag mi ngi jóge fu ne xam nga mbirum infrastructure sportive nga xamante ni débat la Sadio Mané def na ci sortie ministre bi ci boppam tontu ko tey Cheikhou Kouyaté wala démb ak tey ci réseaux sociaux yi internet yi def na ab déclaration bu rëy ci internet bi wala ci média yi partage yi nag bari na ku nekk ak ciy joxe sa xalaat donte footballu Sénégal ñëpp la ñor ñëpp la soxal moom bu ko waxee moom en tant que capitaine dafay nekk une voix autorisée mi ngi noonu. internet yi joxe leen seen xalaat comme ni mu demee ni mu créé réaction ci réseaux sociaux yi déclaration bu capitaine Cheikhou di leen jaajëfal beneen xibaar bi réaction yaa ngi noonu internet yaa ngi joxe seen xalaat ci lépp daal di dellu ci li nga xamante ni moo xew fële ca Côte d'Ivoire balaa boobu réaction yaa ngi noonu internet yi ku ci nekk joxe ci sa xalaat ci lii xew ci biir internet bi lii nag mooy Laurent Gbagbo mi nga xam ne dafa fas yéene dellu fële ca Abidjan. vidéo yaa ngi jàll ci réseaux sociaux yi ni mu yéegee ca avion beeg fas yéene décoller jëm Abidjan donte yegg seegul waaye fi mu ne nii ci réseaux sociaux yi ñëpp a ngi partagé vidéo yi gannaaw 10 ans yoo xamante ni delluwul fële ca Côte d'Ivoire moom Laurent Gbagbo bi nga xamante ni nekkoon na fa njiit gannaaw ba ñu acquitté ko woon fële ca cour pénale internationale ci mois de mars bii ñu génn mu nekk loo xamante ni nekk na lu yëngal àddina ba ñëpp di ci commenté léegi nag fas yéene naa dellu ca Côte d'Ivoire image yaa ngi noonu ay mbooloo mu bari di ko fa xaar foofu ca Abidjan di fàttaliku ni moom Laurent Gbagbo ñu ngi ko jàppoon ci atum 2011 ci mois d'avril gannaaw ab jiixi jaaxa mën nañu ko jàppee wala crise bu amoon foofu ca Côte d'Ivoire lu tolloog 3000 personnes daal di ci ñàkk seen bakkan mi ngi noonu image yaa ngi noonu ñu ngi koy partagé ci réseaux sociaux yi Facebook Twitter wala Instagram image bu ci nekk nag bu jàllee ci réseaux sociaux yi day def buzz diggante démb ak tey statut WhatsApp boo dugg fii ci Sénégal gis nga ab image boo xamante ni wala vidéo boo xamante ni xaw na tiital ñu bari ñu ngi noonu ñenn ñi dañ ko jàppee mbirum insécurité bi dafa doy waar fit gi yenn nit ñi am dafa doy waar vidéo bi nag def na buzz statut WhatsApp boo dugg Facebook boo dugg wala mën nañ jàpp ni bref ci réseaux sociaux yëpp ñëpp a ngi koy partagé ku nekk di alerter ne nit ñi nañu moytu wa surtout di gën a renforcer seen sécurité image bi nag ki ko def ci boppam wala ñi ko vidéo surveillance bi ñu ko jëlee daal di koy partagé am na ku ko commenté pour ngeen gën a comprendre ñu dégtal leen ko. voilà dafa ne sama commune bi nee na daf ko laaj ndax Ria am na mu ne ko amul boobu ba léegi muy chercher ay excuse di wax lu ne xool leen gis ngeen waa ji jaati bi mu génne waa kii ban façon nit la kii mooy imbécile léegi xool leen rek instant bi
lu ne mënoon na xew bu fekkonte ne verrouillé wul porte bi léegi sama copine bi il a fallu mu déclencher alarme bi si la waa ji gaawantu génn. voilà mi ngi noonu ñëpp a ngi koy partagé ñëpp di alerter ku ne naan nañu def ndànk mais surtout chance bi ki nga xamante ni moo géré boutique boobu am mooy ni mu verrouillé porte bi waaye tamit dañuy gën di xalaat di gën a renforcer sécurité bi ndaxte ay alarme ak yëpp da leen ko ci dolli ndaxte léegi daal fi mu ne gars yi dafa mel ni vidéosurveillance yi doyatu leen wala tiitalatu leen mi ngi noonu image boobu nag statut WhatsApp boo dugg Facebook boo dugg diggante démb ak tey ñëpp a ngi koy partagé ku nekk di alerter sa moroom waaw ci mbirum insécurité bi xam naa ni lii ñi nga xamante ni seen xam-xam màcc na ci mbirum enquête yi yooyu dinañ ci def seen liggéey mais ñun tamit baaxoon nañu saa su ne di alerter internautes yi ak téléspectateurs yi heure bu baax bi la mais rek paa yi dañuy toog heure bii di seetaan di suivre ku ci nekk ñi envoyé message ñii di ñu woo di rafetlu bu baax émission bi wax naa ko émission bi ñun ak yéen la c'est interactive seen ay réaction dañu koy daal di jël daal di koy partager ndoog ak yéen gannaaw loolu ñu dellu ci question yi bokk nañ ci émission bi moom la ñuy jeexale tey ci li nga xamante ni mooy première partie bi doog a ñëw ci deuxième partie bi ak Maymouna Gueye question yi nag réponse yi day bari mi ngi nii démb question bi lañ fi posé woon ci image cachée bi Paul Pogba ak deuxième bi nga xam ne def na ko gannaaw match bi mu amal digganteem ak Allemagne match bu rëy la ñu def ko homme du match deuxième bi gannaaw ba mu demee conférence de presse def comme Cristiano Ronaldo daal di jël butéelu soda bi mën nañ ko jàppee noonu wala Heineken bi daal di koy génnee ci kanamam mu def buzz ci diggante ci réseaux sociaux yi démb nag ñu defal leen image cachée ñi ko trouvé bari nañu comme ni ngeen koy gisee noonu ci réaction mi ngi noonu internet yi ñëpp réagir ku ne naan kii Paul Pogba la xam naa question bi dafa yomboon waaye gannaaw boobu d'habitude bu ñu posé question dañuy choisir kenn ci internet yi yóbbu ko ci Jili CSB moom mi sponsorisé rubrique bi mu dem jël kadoom d'habitude téléphone portable lay doon mi ngi nii kii nag mooy Rasoul Niang moom moo fi gagné woon ci question bi ñu posé woon ci Leroy Sané dem na jëli loowam ca Jili taxaw photo wu daal di koy partagé ñun tamit ñu partagé ko mi ngi noonu téléphone portable lay doon d'habitude question réponse am moo nekk nii Jili di ko jaajëfal ci qualité gi mais surtout ak ni mu sponsorisé rubrique bi ñu duppee image cachée wala kii kan la am na image bu bees bi ñuy posé internet yi bàyyi leen ko fi am ngeen temps tey la jeudi vendredi samedi dimanche ba lundi donc li xew ci biir internet mooy seule émission boo xamante ni avant la pendant ak après donc même après bu émission bi jeexee am ngeen possibilité di continuer di réagir ci réseaux sociaux yi kan moo nekk ci ginnaaw image bi wax leen ñu kan moo nekk ci ginnaaw image bi hashtag bi sunu net la di Facebook Twitter wala Instagram def leen capture bi vite fait ngeen commenter maa ngi jàkkaarloog waa Facebook live ku nekk ngi commenter ku nekk naan di joxe sa xalaat surtout ci vidéo bi nga xam ne jàllale nañ ko fii mu lëmbee réseaux sociaux yi diggante démb ak tey image cachée baa ngi noonu question baa ngi noonu am ngeen possibilité joxe seen réponse beneen question bi mooy bi ñu fi bàyyi woon démb ci diggante voiture présidentielle bi auto police sapeur pompier ban moo am priorité ci cas bi donte cas bi yombul lu muy am de ma ne dama ne est-ce que lii mën na ne internet bi ko posé dama ne lii est-ce que mën na ne mais bon au cas où mu nekk voilà mi ngi noonu commentaire yi nag dafa bari ku nekk ngi ciy joxe sa xalaat am na ñenn sax ñi ciy tooñ naan ñii de bu doon voiture présidentielle bu président moom day dem am ñu ne ko non non day bàyyi sapeur pompier bi dem am ñu ne non non police bi fexe leen ba yéen policiers yi bu leen fi génnee bu leen fi wàcc di laajte carte grise ak permis de conduire mi ngi noonu continuer leen réagir hashtag bi sunu net la Facebook Twitter wala Instagram sur Twitter sunu net bi commentaire yi bari na jaajëfal leen wax naa ko émission bi c'est interactive seen ay réaction dañ koy daal di jël partager ndoog ak yéen mais surtout ak mag ñi nga xam ne dañuy seetaan deuxième partie bi lu am solo la ñuy waxtaanee mooy mbirum forum de Dakar ñëpp a ngi koy gis ci réseaux sociaux yi tey ren ñu am taxawaay bu am solo ci mbirum digital Maymuna gannaaw bañ la nuyuwaatee bu baax forum bi mu nekk lu am solo ñëpp a ngi koy gis ñu ngi koy partage statut WhatsApp yi Facebook Twitter Instagram ñëpp a ngi koy partagé lan mooy forum de Dakar. Ndiaye ma fayaat la. di la remercier encore ci invitation bi ci émission li ci internet bi. voilà forum de Dakar nag comme ñi ko ñu bari commencé xam léegi. dafa nekk benn rendez-vous d'affaires boo xamante ni dafa inscrire ci agenda économique u Sénégal. donc dafa nekk plateforme boo xamante ni dafay regrouper entreprises entrepreneurs décideurs. mais aussi ay étudiants. pour permettre leen vraiment ñu am ay opportunités pour échanger. débattre ba pare nouer ay partenariats mu nekk seen côté liggéey wala mu nekk seen ay
côté projet yoo xamante ni ñoom am nañ ko. Donc projet bi nag ñu ngi ko commencé depuis 2019 donc ñu defoon première édition bi. boobu thème bi nekkoon li nga xamante ni mooy tourisme industrie créative. léegi nag ñu ngi ci deuxième édition bi parce que normalement 2020 la waroon am. mais ñëpp xam nañ ni feebar bi ci amoon Covid bi. ñu ñëw nag di ko def 2021. ak thème bi nga xamante ni moom mooy ville donc boo nee ville nag dafay ëmb lu bari. parce que thème bu transversal la. mais xam naa ni ci kanam ñu gën ci. léegi wax nga ko thème bu transversal la mais solos mbirum digital bi gis nañ ko dimension bi nga xam ni yóbbu ngeen ko fa ren ci deuxième édition bi lan moo waral loolu. parce que en fait dafa ñëw ci contexte comme ni ma ko waxee pandémie bi am. donc nit yi mënatuñu regrouper wu comme ni ñu ko bëggee. donc nag bu fekkee da nga am ay événements il faut nga adapté wu ci contexte bi nga xamante ni moom moo am moo tax nag ñu daal di ut benn solution palliative boo xamante ni bien entendu ku ni forum di nga ni échange di nga ni présentiel. donc dinañ am ñoo xamante ni dañuy ñëw sur place. mën a participer mais dina am ñu ci ëpp ñoo xamante ni dañuy participer en ligne parce que léegi déplacement yow yombatul. ba pare ñu ci bëri dañu nekk en télétravail. donc moo tax nag léegi nag forum bi ñu def 2 dispositifs. présentiel def aussi li nga xamante ni moom mooy en ligne. donc nit ki mën na toog këram inscrire participer ci forum bi mais su ko neexee aussi mun na inscrire ñëw en présentiel. loolu am na solo ndaxte gars yi miin nañ ko participer wu ci yenn plateforme yi léegi ay Zoom ak yeneen yoo xamante ni mën nga toog fi nga toog grâce à internet di participer ci ay événements yu rëy mais internet yi ñu ngi nii di laajte déjà nan la ñuy def ba participer ci forum bi surtout ndaw ñi ndaxte heure bi xam nga gars yi réactivité bi ndaw ñi ñoo ëpp ci plateforme yi nga xamante ni ñoo ñuy suivre yow Groupe Futurs Médias. déjà ndaw ñi ñoom dañu am partie bu mag boo xamante ni jagleel nañ leen ko ci forum bi parce que déjà gisoon nañ fi ñu lancé li nga xamante ni mooy Pépite Académie bi. laaj ay candidature pour nit yi soumissionner pour am ay possibilités d'accompagnement ci forum bi. loolu tëj nañ ko xale yooyu ñu présélectionné instant bi ñu ngi leen di former. pour ci ñetti jours forum bi. ñu mën a ñëw. présenter seen projet gagner ay prix yooyu nag bokk na ci financement. bokk na ci partenariat. bokk na ci opportunité de partenariat à l'international mais aussi benn bourse boo xamante ni ñenn ñu nekk Belgique ñoo koy jox benn jeune mu dem foofu pour jàng ci école yooyu. mais en marge de ça. ba tey pendant le forum mën nañu amaat yeneen opportunité c'est-à-dire. ñëw rencontrer ñi nga xamante ni ñoom ñooy décideurs yi. rencontrer ñi nga xamante ni ñoom ñooy partenaires u Sénégal yi. pour par rapport ak thème bi nga xamante ni moo am ñu xam lan la ñuy mbëbët. Sénégal dans les 10-20 années à venir pour ñoom ñu mën a am ay opportunités yoo xamante ni dinañ ko mën développer. am na solo de léegi pour ndaw ñi nga xamante ni ñi ngi bëgg nañu participer wala participer nañu ci forum bi lan moo nar a nekk seen valeur ajoutée leneen li nga xamante ni dina leen gën a wala dina leen gën a ñaax ñu participer ci forum bi. waaw war nañ mën a ñëw déjà comme ni ma ko waxee pour xam Sénégal dans les 10 ans à venir yan projet lañ fi teg parce que boo nee ville comme ni ma la ko waxee di nga wax mobilité. di nga wax infrastructure di nga wax environnement te ministère yi yor yooyu yëpp dinañ ñëw nekk ci forum bi. aussi dafa am ay partenaires yu jóge Belgique jóge ci yeneen dëkku Europe pour ñëw échanger ak ndaw yi échanger aussi ak gouvernement bi donc loolu dafa may permettre ma ñëwaat ci question bi nga ma posé ku bëgg a participer nooy def. da ngay dem ci suñu site internet bi nga xamante ni mettre nañ ko en place. www.africa-innovation.com soo duggee ci plateforme bi di nga am possibilité inscrire pour ñëw physiquement wala nga inscrire pour participer en ligne jaay. jaajëf loolu am na solo explication yi ci joxe sax dafa leer ndaxte à chaque fois bu ñu ko posté ci réseaux sociaux yi ku ci nekk naan lii ku ci bëgg a bokk nooy def ay ndaw lay doon ay ñoo xamante ni dañuy mën nañu wax ni ville ëllëg yi daf leen ñor. question la ci lu bare ndaw ñu bari dañuy poser question naka la par exemple Dakar nar a mel dans 30 ans fii ak 40 ans naka la Dakar nar a mel donc loolu am na solo c'est toujours important surtout pour ndaw ñi nga xamante ni ñu ngi ñuy suivre heure bi ci heure bu baax bi may mun a jaajëfal la en tout cas explication je pense que leer na ndaw ñi ba tey ñi ngi ci internet yi di commentaire di joxe seen xalaat mais surtout je pense que bande annonce bi mën nañ koo dégtal téléspectateurs yeeg internet yeeg ci heure bu baax bi mais surtout explication yi nga xam ne Maïmouna Gueye def na ko ci Africa Innovation. Africa Innovation vous convie à la deuxième édition du Forum de Dakar. Des personnalités de haut niveau telles que Monsieur Youssou Ndour, fondateur Africa Innovation, son Excellence Monsieur Hubert Roisin, ambassadeur de la Belgique au Sénégal, Monsieur Dame Diop, ministre de l'Emploi, Monsieur Thierry Breton, commissaire européen, Monsieur Pape Amadou Sarr, délégué général de l'ADER, Monsieur Idrissa Diabira, directeur général de l'ADPME, Monsieur Dimitri Sanga, directeur régional du bureau de l'UNESCO pour l'Afrique, Monsieur Mabingue Ngom, directeur régional du Fonds des
des Nations Unies pour la population, M. Christophe Yvetot, représentant de l'ONU à Dakar, le professeur Souleymane Mboup, fondateur IESF. Tous seront présents pour débattre sur le thème « Vivre en ville en 2030, innover, investir, inclure ». Du 22 au 24 juin, les hommes d'affaires, les fonctionnaires, les décideurs, les entrepreneurs, les étudiants vont débattre pour nouer des partenariats et partager des projets d'investissement. Boostez votre réseau au Forum de Dakar. Inscrivez-vous dès maintenant sur le site africa-innovation.com. jaajëf ñu dégtal leen ñu leen doon dégtal bande annonce bu Africa Innovation bi nekk na lu am solo may mun a jaajëfal la xanaa ñu bàyyi la nga tàggatoo. voilà man mii maa leen di jaajëfal pour opportunité bi ngeen ñu may ñu ñëw waxtaan ak ñi nga xamante ni ñooy suivre émission bi. voilà ndaw di leen gën a exhorter nag ñu ñëw ci forum bi inscrire parce que ku inscrireul doo mën a participer parce que moo lay permettre ñu enregistrer la nga mën a jot sa badge. di leen wax ni que ñoom ñooy construire avenir u ëllëg et que digital daf ci am solo bu baax a baax mais di remercier ki nga xamante ni moom mooy initiateur projet bi muy monsieur Youssou Ndour. parce que je pense que moom lii la desel ndaw yi. comme mënul dem fu ne ku ne mu jàpp la yóbbul la. mais mu indi ay opportunité teg ko Sénégal pour jeunes yi mën si bénéficier. di ko jaajëfal moom initiateur projet bi di Youssou Ndour comme ni nga ko waxee mënatul ku nekk mu tëdd liggéey mais mën na teg ay projet yoo xamante ni ndaw ñi mën nañ ciy gën a góorgóorlu. jaajëfal la may mun a force tranquille moom mooy suñu force tranquille hashtag boobu la kon donc forum mën nañ ko jàppee hashtag damay gis hashtag 2. FFD hashtag 2 ñun dañu digital de. non connecté ngeen gis naa ko ci réseaux sociaux yi jaajëfal na. merci en tout cas bonne chance ci forum bi ñun dinañ ci teew joxewaatal date bi. date bi mu ngi les 22. 23 et 24 juin. jaajëf mi ngi noonu forum bi ñu leen doon expliquer ngeen gën ko mën a comprendre li xew ci biir internet bi heure bu baax bi mag ñeeg xale yi ñi ngi ci ndaw ñaa ngi ci réseaux sociaux yi di commenter mag ñi ña nga toog di xaar seen heure añ bi wala comme ni ko maire ba waxee woon ne ma saa yu ne dama leen di toog di leen xaar même si bu heure añ bi jotee damay yenu sama añ ñëw toog jàkkaarloog yéen di leen seetaan ndaxte li ngeen di def dafa am solo loolu lu am solo la jaajëfal leen yéen internautes yi mais wanewaat leen image yi image cachée bi parce que gars yi dafa mel ni fii gars yi demaguñu ba lundi mais gars yi ngi commencé juum de doon na gën a gaaw de réaction internet yi ma gis nii ñu ngi naan bien sûr mais du ma la bàyyi nga wax da ngay dem commenter wanaat leen image cachée bi xool leen image bi bu baax ay Abdoulaye Wade laa fi gis président Macky Sall Abdou Diouf xoolaat leen image bi ngeen def capture bi jox ñu bonne réponse bi def hashtag ci Facebook bi def sunu net ci Twitter ngeen def sunu net Instagram live di leen jaajëfal ñoom ñi ngi kaas nee nañu xanaa ñoom bokkuñu ci peut-être ci semaine bi dinañ jël ñaar ñoo xamante ni ci Instagram live la yóbbu leen ci jili CSB jox leen téléphone portable xool leen image bu baax image cachée ci émission bi la bokk li xew ci biir internet bi mi ngi noonu xool leen ko bu baax kan moo nekk ci ginnaaw image bi jaajëfal la Pierre Da Silva wanaat leen image yu question wu oto yi nga xamante ne dañ ko teg ci intersection bi boobu tamit internet yi gis naa ni ñi ngi joxe ku nekk ngi joxe sa xalaat am na ku ne sapeur pompier mooy jiitu am ku ne auto police bi lu tax mi ngi noonu def leen capture tamit ngeen commenté wax ni ñu ban oto moo war a jiitu fii may mun a mën naa la laaj loolu ban oto moo war a jiitu fii yow pour yow sa xalaat. man de doonte cas bu ni mel yombul ah. yombul mais man tey kuy avancer sax fooy aw c'est ça la première question. voilà. mais sama bon sens de daf may jox peut-être sapeur pompier. kese amul sens amul werante yaakaar naa man mii loolu laa xalaat. loolu laa xalaat donte cas bi yomb mais dama yaakaar ni sapeur pompier moo war a jiitu. moo war a jiitu ala kulli àll mais peut-être internet yi joxaat ñu yeneen xalaat loolu mën na ne Pierre jaajëfal la balaa ñoo jeexal wanaat leen vidéo jaru sax ñu koy kii dañuy illustré wu vidéo mën nañ ko jàppee agresseur bi ki duggoon ci boutique bi noonu fas yéene woon def ñombe mi ngi noonu ñëpp a ngi koy partagé ci réseaux sociaux yi. amul boobu léegi muy chercher ay excuses di wax lu ne xool leen gis ngeen. heureusement ki nekk ci biir dafa tëj porte bi sécuriser ko moo tax ba kee amul woon possibilité dugg ci biir image bi nag ñëpp a ngi koy partagé ci réseaux sociaux yi ñuy gën di ñaax nit ñi alerter leen ñuy gën a renforcer seen sécurité bu ñu xeeb sécurité dafa am solo waaye lii nag moom ñëpp a ngi koy partagé diggante démb ak tey ci réseaux sociaux yi moo tax ñu gisoon ni war nañ ko mën a partagé ndox ak yéen ndaxte li xew ci biir internet bi dara du leen rëcc lépp luy jàll ci réseaux sociaux yi gannaaw ba ñun dañuy vérifier comme ni ñu koy waxee def fact checking bi vérifier ba mu leer daal di koy ñëw partagé ndox ak yéen loolu lay solos émission bi jox leen dig daje daal di leen tàggatoo
mais balaa ñoo tàggoo dama leen woon benn vidéo boo xamante ni kii ñëwoon na fi tiktokeur yi di wax ni sénégalais yi ni ñuy def ci tiktok temps yi dafa am solo ñëwoon na fi moom invité woon nañ ko fi ndaw bi mais démb dama gis ñëpp a ngi koy partagé ci ni mu imité kii di Mbaye Dieye Faye. Nal tagi nyapak tauran tagi nyapak gitu regin kin. Matan tan turki jatki santa bak gita gin uran. kon dégg ngeen fa mu waxee nii. Yàgg na. 1 2 3 4 1 ñëwal. mi ngi noonu Baaba Maal mi ngi def ay ravage ci TikTok bi di vidéo bi nag ñëpp a koy partagé nii la internet parfois dañuy jël benn statut WhatsApp daal di koy dugal jële ko ci TikTok bi ñëpp reetaan mais lii ku ko seetaan ñëpp jox na la Mbaye Dieye Faye xam naa ni Mbaye Dieye Faye fa mu ne sax di seetaan vidéo Baaba Maal bi reetaan na ba mu ngi noonu neex na. jaajëfal leen jox leen dig daje ba lundi ci beneen numéro li xew ci biir internet bi jaajëfal leen yéen internet yi mën ngeen continuer réagir ci question yi nga xam ne posé nañ ko fi bàyyi ko fi. li xew ci biir internet mooy seule émission boo xamante ni avant la pendant ak après donc même après bu émission bi jeexee réaction yi di continuer mën ngeen commentaire ci suñu plateforme yëpp Facebook Twitter Instagram ba ci chaîne YouTube bu télévision Futurs Médias jaajëfal leen jox leen dig daje ba suba jaajëfal Ngala mi nga xam ne moo doon monter éléments yi Pierre Da Silva mi doon réaliser jaajëfal Maymouna mi doon expliquer bu baax suñu forum bu am solo boobu pour ndaw ñi Africa Innovation bi jàpp nañ ko le 22 ba le 24 juin incha allah jaajëfal leen ba lundi incha allah